ci saar yu mujjee la bokk ndax balaa saar bi di wàcc téeméeri saar ak benn wàcc na moom mooy téeméeri saar ak ñaari moom suratul Nuur. suratul Nuur dafa di saar boo xam ne dafa bokk ci yeneen saar yi nga xam ne tabaaraka wa taala def na ko ci biir alquran di wax mbiru tabaaraka wa taala rek ci tur soo nee an-nuur mooy la lumière. ana beneen saar ci biir alquran boo xam ne bi tamit mbiru yàlla rek lay wax ban saar la seen xel rek ana saar boo xam ne bi affaire yàlla rek lay wax mbiru yàlla rek lay wax qul huwa bokk na si noonu ixlaas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bokk na ak ban mën nañ leen juróom-ñaari saar yoo xam ne yi mbiru tabaaraka wa taala rek lay wax moo ko tax a jóg kon nee nañu ixlaas waaw suratul faatiri mooy fanweer ak juróomeel saar al faatiri mooy créateur al faatiri mooy kii créé le créateur kooku dama xam ne Allah lay wax faatiri Allah lay wax am nuur wax nañ ko léegi rahman arrahman tabaraka wa taala la mooy le tout miséricordieux soo demee suratul mulk mooy la royauté ki nga xam ne kii moo yilif lépp di buuru lépp mooy tabaraka wa taala kon ñu gis ne am na ay saar yu nekk ci biir téere bi saar yooyu dafa ñëw ci taxawaay di wax mbiru yàlla kese soo jëlee sabi isma rabbika al-a'la moom tamit ci taxawaay boobu la nekk kon nuur al-a'la faatiri xaafiri al-xaafiri mooy ki nga xam ne ki mooy pardonneur mooy pardonné kon suñ dee koy compter dañ ne nuur benn après nuur benn la nee nañu ixlaas benn la waaw nee na mulk tamit ñëw na ah ki nga xam ne kii mooy faatiri moo créé dem ah ki nga xam ne kii mooy rahman ah waaw ak lan gaafiri rahman mulk nuur lii yëpp dafay wane que tabaaraka wa taala am na ay saar yu mu sélectionné ci biir di wax ay mbiram yoo xam ne yi lii yëfu yàlla rek la léegi nag nuur ak nuurun am nuur ci tabaaraka wa taala nuurun di yonent sallallahu alayhi wa sallam waaw nuur bi nga xam ne moom la njëkk a bind mooy tabaaraka wa taala dafa njëkk a bind leeru yonent sallallahu alayhi wa sallam mais leer boobu dafa jóge ci maam Adama leer bi jóge ci maam Adama ñëw ci benn yoon bi wax 6 jóge ci 6 ñëw ci Idris jóge ci Idris daa ñëw ci Nuuhu jóge ci Nuuhu daal di wàcc ñëw ci maam Ibrahima jóge ci Ibrahima ñëw ci Ismaïl nag mu dem jaar ci Adnan doog a wàcc ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa ne moom de xam ne diggante moom ak Adnan ña fa nekk ci diggante bi leer bi ci ñu mu jaar jaar na ci Abdallah ibn Abdul Muttalib
Abdul Muttalib Hashim, Hashim Abdul Manaf, Manaf Qusay, Qusay Kilab, Kilab Murra, Murra Ka, Ka Luay, Luay Ghalab, Ghalab Fihr. Fihr moom lay wax Quraysh. Fii soo ngeen déggee Quraysh Fihr dàggante lu Quraysh la kon waa bani Quraysh yëpp ñu ngi jóge ci Fihr moom. Fihr nag Maalik, Maalik, Kinaana, Xuzayma, Mudrika, Ilyas, Mudar, Nizar, Mad, Adnan. Ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na moom silsila bi nga xam ne bii ca la leer di jaar ba ñëw ci moom. Moom nag soxnaam bu njëkk Xadija dafa génn àdduna mu sonn lool ba mu sonnee lool léegi nag benn malaayka ñëw ci moom jox ko benn mouchoir bi mu bëgg mouchoir boobu mu gis fa photo Aïcha bint Abi Bakr, Aïcha bint loolu tax Aïcha di wax ni moom ki ko maye tabaaraka wa taala la ndax tabaaraka wa taala moo yónnee Jibril parce que kenn sonn na wéet na mu jox ko mouchoir boo xam ne bi yii mooy sa soxna waaw. Léegi nag Aïcha moom di doomu Aboubacar Siddiq ku amoon xel la ku amoon xel la moom bi Yonent bi njëkkee ñëw seeni kër dañ ko fekk muy defar ay poupée. Aïcha dafa defar ay poupée mu defar benn poupée boo xam ne fas la boo xam dafa am ay laaf. Yonent bi ne ko waaye yow yaa ngi defar poupée boo xam ne dafa am ay laaf kii bi fas moo mënee amee laaf xam nga lu ma ko tontu mu ne fasu Yonent Yàlla Suleymaan yi dañu amoon laaf da ngeen wax li mu ko tontu mu ne fasu Yonent Yàlla Suleymaan dafa amoon laaf pour gis précocité bi mu amoon moment boobu xale bu mel noonu ñaata at la war a am xale bu mën a defal xale bu jigéen mën a defal ay poupée am xel bu wax lu mel noonu ñaata at la war a am ah 10 ans 10 ans d'accord ku jàngoon la kon soo dee seet ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw seen kër fekk ko ci situation boobu déjà au même waroon wax au moins 5 ans amoon na ko au moins 5 ans amoon na ko waaw au moins 5 ans léegi ñu ne diggante Asma bint Abu Bakr ak Aïcha fukki at mu dox seen diggante maanaam Asma moo magee Aïcha fukki at te Asma bi ñuy gàddaay jógee Makka dem Médine mi ngi amoon 28 ans kon Aïcha ñaata at la war na am ci jamono jooju 18 ans 18 ans moo tax foofu dafa am clarification bu am solo boo xam ne bi war nañ ko def ci àdduna bi yëpp parce que hadis bi ñëw dafa ne jóge ci Bukhari ne Aïcha bi ñu koy takk mi ngi nekkoon ci 6 ans ah bi ñuy consommé mariage mi ngi amoon 9 ans mi ngi woon ci 9 ans mi ngi woon ci 9 ans léegi gis ngeen li ma wax léegi moom Asma bi ko agi ma ngi fukki at te bi ñuy gàddaay mi ngi am 28 ans donc ki ma 18 ans la war a am voilà léegi ma leen di laaj su ngeen demee ci dara ngay ñëw di laajte xar yi
nee na ko kii ñaata la xar bi ñaata la mu ne la juróom-ñaar fukk juróom-ñaar fukk la nga dem ci kee mu ne juróom fukk la nga dem ci kee mu ne juróom-benn fukk la loolu lu muy tekki ñaata xaalis lay doon nee nga juróom-benn fukk la ça veut dire juróom-benn fukki junni juróom-benn fukki dërëm kon su ne 6 ans بعد 10 après 10 années nga am 6 dafa mel ni rek nga jël ay ay jigéen yoo xam ne yi dafa man ni may seede maa ngi tolloon sama juróom-benn kii ne maa ngi tolloon sama juróom-ñett fukk ak juróom-benn wala fukk ak juróom-ñett wala nga jël ñaari vieux ñuy waxtaan kenn ki ne ko man de maa ngi si juróom-ñaar ma ne yow de xale nga man maa ngi si juróom-ñett lu muy tekki maa ngi si juróom-ñaari fukki at yow yaa ngi si juróom-ñett at kon ñu jàpp ne xadis boobu li mu wax sous-entendu après 10e anniversaire am na 6 ans après 10e anniversaire bi am na 9 ans ndax problème bu rëy lay indi ba nga xam ne xale yu ndaw ñu leen di may daañu sukkandiku ci loolu te fekkee dëgg bi mooy suñ nee 6 après 10 ans suñ nee 9 c'est après 10 ans ba ci def dafa mel rek comme ni ñuy waxee ci commerce rek waaw suñu waxee ne par exemple juróom la jar da nga xam contexte bi soit juróomi junni la yooyu nga xam contexte bi mais suñu waxee juróom doo génne juróomi dërëm joxe ko doo ko joxe am na sous-entendu la waaw kon nag saar bi di ñaar fukki saar ak ñeent 24e saar di wax affaire leer pour wane rek tabaaraka wa taala ni mu xarañee ci positionnement saar bi xam nga wax nañ fii moom tabaaraka wa taala mooy le créateur xaaliq mandargaam doon deux li ko waral mooy lépp lu mu bind ñaar na si bind moom mooy Allah dëkku ci 3 ndax fu ñaar nekk moo leen ñetteel muy 3 kon nag ki nga gis ne mooy 2 mooy 3 moom tamit mooy 4 muy nuur mi ngi tënku ci 4 wax nañu léegi nga gis ne soo jëlee 2 jël 3 jël 4 2 fois 3 6 6 fois 4 24 saa bi doon numéro 24 nuur est-ce que suivre nga fu muy positionné saa bi 24 du hasard 24 du hasard moom mooy xaaliqu 2 di Allah 3 di nuuru 3 te nuur nañu wax donc 2 3 ak 4 2 fois 3 6 6 fois 4 24 mu def numéro 24 kon position suratul Nuur jaaxlewul du loo xam ne lii hasard la ci calcul la jógee waaw léegi nag histoire bi nga xam ne bii moom lay téere bi di wax histoire boo xam ne bii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa demoon xare dem xare bi mu demee xare chaque fois su demee xare bu nekk dina mën a ànd ak kenn ci soxnaam yi bii yoon nag mu doon Aïcha moo ko gunge bi ñu ko gunge ñu war a dellu si ñu am soxna Aïcha radiyallahu anha dafa génn pour feexlu ci guddi gi bi mu génnee pour feexlu ci guddi gi ci diggante bi fekk caravane bi yëkkati nañ ko yóbbu na caravane bi jël na déplacé wu
ñi mu àndaloon déplacé wu ba ñu déplacé woo dem moom amatul pexe mu toog di xaar ñoom dañu baaxoon chaque fois su loolu amee maanaam suñu defee campement bi pare ba dem nañu yónni benn soldat ci ñoom dem xool ndax amul lu fa des amul ay bagages yu des fi ñu campé kooku bi mu ñëwee mi ngi tudd Safwaan mu ñëw ba mu ñëwee ca place ba gis fa Aïcha giléem gi ma yoroon mu yéegal ko ci giléem googu jàpp giléem bi di ko ommat ñu ànd dem ba ñu eggee ba dab ñeneen ña ca place ba ñu nekk léegi naafeq yi commencé wax lu ñaaw ci moom ak ki mu àndaloon commencé ko tuumaal xam nga jigéen lu ko tuumaal dafa gaaw ah ñoom ñaar ñoo doon ñëw moom mi ngi ci kaw giléem gi kenn ki di ko ombat lu ne wax nañ ko ki nga xam ne nag moo jiite woon jëf ñu ñaaw jooju ñu tuddoon Abdoulaye bin Ubay bin Salul moom ak ku ñuy wax Mistaax nag kooku cousin la ci Seydina Aboubacar te Mistaax boobu Seydina Aboubacar moo koy dundal de mais terewul wax ju ñaaw ji nga xam ne ji moo doon law foofu bokkoon na si ñi nga doon lawal léegi benn bis ki nga xam ne kii mooy yaayu Mistaax di tànta yi Seydina Aboubacar ànd ak Aïcha ñuy génn di doxantu Aïcha fakastadu yaay ji móolu doom bi Aïcha ne ko mooy lu tax koy móolu mu ne xanaa déggoo li mu wax ci yow liñ la tuumaal te moom yëngu si woon dara de mu commencé nag naqarlu lool son dem xam nga seytaane waxul dëgg waane yàq na xel yonent bi dafa demoon ba gêné ba loolu amee Aïcha ne ko bàyyi ma dem sama kër ne ko amul problème dama sa kër mu di coow lu bari ku mel ni kooku soxna sell si moom ñu koy tuumaal jooy léegi nag tuuma boobu toog nañu weer saar bi doog a wàcc toog nañu weer saar bi doog a wàcc pour setal deru ba mu wàccee yonent daal di wax Aboubacar tabaaraka wa taala wàcc na ay aaya pour setal deru Aïcha boobu nag mu ne léegi nag comme loolu am na yonent bi daal jox na information boobu demal nga gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu Seydina Aboubacar wax Aïcha ne ko du ma ko gërëm man yàlla laay gërëm ndax yàlla moo ma setal du moom moo ma setal te Aïcha moom mission ci diine ji yàllaa ko tracé benn moom ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk nañu mais amuñu doom wala lépp loo xam ne Seydina Muhammad jàngale na ko macha allah moom capté na si lu bëree bëree bëri su capté wul lépp tamit capté na si lu bëree bëree bëri ba nga xam ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna moom plus de 40 ans bu mu génnee àdduna nekk na di jàngale te jamono jooju mënoon ñu wax ñaari université moo amoon benn université bi Aïcha moo fa doon jàngale beneen université bi Abdoulaye Ibn Abbas moo fa doon jàngale te saaba yi suñu amee ay wuute ci ay ahadis dañuy ñëw ci Aïcha mu expliqué leen kon rôle mission surtout départ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna ci la gën a fësee
nga xam ne lépp loo xam ne war njàng la war a doon ak xam la yonent bi waxoon dina ñëw joxe firnde kon saar bi ak nuur loolu tax mu wàcc waaw mu setal deru Aïcha radiyallahu taala anha ñu dem suratu nuur mooy 24e saar li yéeme ci suratu nuur 24e saar ndax lépp lu feeñ ci nuur lu si bari dafa indi màndarga ñeent kaat mooy leer ñaata aaya la saar 64 aaya la 64 aaya la xam nga 64 4 nga multiplié ko par 4 mu jox la 16 nga multiplié ko par 4 mu jox la 64 xam nga 4 feeñ 64 4 soo ko defee 4 fois 4 fois 4 mu jox la 64 comme 4 ñëw maa nee naa leen 24e position la 2 fois 3 fois 4 2 fois 3 6 fois 4 24 léegi 64 boobu soo si dindee 24 mu jox la 40 lépp day wane ne que lépp a ngi tënku ci numéro 4 mooy numéro leer mooy numéro leer léegi Luqman aaya bu njëkk bi lu mu wax suratun سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. من سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. mooy saar bi ñun ñoo ko wàcce anzalnaha ñun ñoo ko wàcce wa faradnaha ñun ñoo ko imposé ñoo leen imposé saar bi lu tax tabaaraka taala ne fii imposé maa leen imposé saar bi ñoo leen imposé saar bi ah pour faire la lumière. pour dëgg feeñ ndax su fekkee yaa ngi ci situation amoo yoon boo comprendre situation ba yaa ngi ci lëndëm donc lumière dafay ñëw di la gindi te fii nag ndegam ñaari témoin rek mu am na ñaari nit rek ñoo àndoon di ñëw ah kii di Aïcha ak Safwan waaw ñoom ñaar la amul kenn ku ko fa seede ñu tuumaal léegi tabaaraka taala wàcce imposé lii ne lii mooy situation bi ndax fu ñaar nekk moo leen ñetteel ñaar ñooñu bi ñu ànd di ñëw ma nga ànd na ñoom ah mu ñëw ne farat naa mooy dem pour imposer waaw pour dëgg feeñ waaw ndax leer ay façon la su fekkee courant am ke coupure de courant am na xam nga sécurité du am te da ngay déplacé yenn saa yi doo xam yaa ngi dugg ci kam wala doo dugg ci kam xamoo si dara waaw léegi nag leer boobu su ñëwee dana woon yoon bi waaw leer tamit ci xel leer la ah ndax xel ci ngay mën a gindi ko ci yoo xam ne yi xamoo ko woon
wala dafa nëbb woon wala amoo benn compréhension bu wóor a wóor te loolu ah soo déggee ñu wax éclair de génie ah maanaam nga indi am xalaat boo xam ne bu la ñëw ci sa liggéey dimbali la ci sa liggéey ndax xalaat bi ngay def donc lumière taxawaayu lumière lay xel di taxawee. lu wax lu si tegu azzaani الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Voilà. dafa ñëw directement avant muy wax affaire Aïcha mu ne comme dañuy tuumaal ne njaaloo am na ah tabaraka taala tàmbali mu ne jigéen buy njaaloo azaniya wa zani ak góor guy njaaloo fajlidu kulli wahidin minhuma 100 jalda mu ne jigéen ci njaaloo ak góor ci njaaloo kenn ku nekk si ñun doo leen téeméeri yar tabarak taala mi wax de téeméeri yar mais cas bi ne dafay fekk ñoom ay célibataire lañu yi def naka sunu noonu comme ni mu ko waxee nii su ñu leen jàppee confirmé kenn ku nekk si ñoom téeméeri yar la lay dóor mu ne wala taqusum bihima ra'fatun fi diinillahi mu ne bu leen yërëm suñu leen di dóor ku góor gi dañuy futti yëleen ku jigéen gi kenn du futti yëleen mais de sol loo xam ne lii suñ ko cawee dina ko sentir nii la tàmbale saa bi kon affaire njaaloo du grave la du ci fii li wax yi célibataire lay wax de waxul kaawu ñi nga xam ne dañuy marié ak seen bu ñu ca boobu mais fii loolu la fi wax mu ne loolu su amee fa yashhad azabahuma taifatun min al muminin mu ne il faut mu am ay seede suñu leen di jaw que si jullit yi mu am ñoo xam ne nañ teewee mbugal moom xam nga doy na waar moom suñ ko doon appliqué Sénégal yii tey dinañ duma lu bari suñ ko doon appliqué ci Sénégal gi ñu nekk nii dina doy waar de ma nga yàlla dolli sutura rek yàlla dolli sutura kon déjà dafa menacé tabaraka wa taala mu menacé après li mu si teg lan la si teg الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. من أنا كيف قلت لك أن يجعله كبر كيجعله الزاني لا ينكح إلا زانية kii njaaloo
kenn du ko may sa doom ku dul njaalookat bu jigéen boo xam ne bu ñu ràññee moom la mën a épouser mais du mën a épouser ci yeneen yi maanaam ku jàpp flagrant délit yi jaar dóor leen ay yar téeméeri yar yow dootoo mën a épouser ci xale yu jigéen yu sell yi ña nga xam ne ñoo doon njaaloo ci jigéen ñi foofu da ngay mën a dem gis nga déjà séparation boobu mu def mu ne lii mu ne ku ki nga xam ne kii nag ku jigéen la kenn du ko takk ku jigéen kuy njaaloo kenn du ko takk ku dul góor bu njaaloo rek moo ko mën a takk ku wul soxna nga gis ne kii ñi ko wax dafa njaaloo jigéen ji fii ne doo ko takk xaraam na ci yow nga takk koo xam ne kii day njaal jigéen kuy njaaloo kon li am solo mooy fii ku nekk ña nga bokkal jikkoo ñoo ngay ànd suñ ko doon appliqué suñu dëkk bi dina doy waar ah dina doy waar trop Amina. waaw continue والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. واو فينا منه والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء mooy am na ñoo xam ne dañuy tuumaal jigéen ñoo xam ne jigéen ñoo vertueuse jigéen ñu sell nga leen di tuumaal te indiwuloo firnde 4 témoins oculaire la ñu wax de témoin ñi témoin ñoo comme yàlla da nga ne xale kii dafa mooy nga ne soxna si dafa mooy il faut nga indi 4 témoins yoo xam ne gis nañu ko dafa mooy loolu yomb ah xam nga mu ne ñooñu nag ñi def loolu te indi ñu ay témoin danañ dóor yàlla te xam nga saana woon ci ñi nga xam ne dañu kii day jàll fii 80 dañ caw 80 fouet coup de fouet kon tuumaal góor musiba la yàlla bugg ko xam nga ñëwagul ci affaire Aïcha mais déjà mi ngi wax ku njaaloo li nga xam ne moom la dogal ci loolu balaa mu ñëw ci kaawu Aïcha waaw nga dem ñu ëmbal waaw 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 ah moom mayewuñu ko mu ëmb xam nga foofu kon mi ngi si kaw ah waaw ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kaa bu njëkk bi ñu wax parce que mayewuñ leen comme mayewuñ leen léegi def nañ loo xam ne yàlla gërëmu ko waaw comme léegi def nañ leen yàlla gërëmu comme ñooñu su fekkee loi bi dañ koy appliqué nu ñuy def ah téeméeri yar ku góor gi ak téeméeri yar waaw waaw kooku non cas bi noonu la mais moo tax suñu société bi ni mu demee nii jaxasoo na trop ah aleykum salaam wa rahmatulah président ça va alhamdulilah président waaw waaw macha allah alhamdulilah salaamaaleykum Bismillah.
kon ngay gis ne cas yooyu dafa bari xoolal rek clinique boobu nga xam ne fii doon xaw ma clinique la xaw ma centre bi nga xam ne dinañ yóbbu ay bébé yoo xam ne yi seen yaay daf leen yóbbu foofu placé bi te ñooñu ay xale yoo xam ne yi dañ leen abandonné foofu wala amuñu leen def dénk leen foofu parce que ñu ngi ci situation boo xam ne bi l'islam accepté woo ko maanaam nga dem nekk ci foo bi dara fekk na si nga am doom waaw léegi doom boobu nga dem placé ko. am na ñu koy sànni sax. ah. am na ñu koy sànni. ah waaw musiba la ñu koy sànni yooyu yëpp dafa am moom kay doy na waar moo tax war nañu seetaan bu baax suñu bopp surtout éducation bi éducation jigéen ñi éducation xale yu góor yi xam nga nag su fekkee dëkk boo xam ne bi xëy yombu fa ah xale yu góor yi xale yu jigéen ñi ñu ngi ci seen attaaya ak wax yoo xam ne wax ñu sew loolu amuñu occupation liggéey boo xam ne bi dina leen téye ah yooyu day yomb yooyu day yomb li ñuy wax infanticide musiba la yow non seulement def nga naka sunu noonu mais li ñëw nga sàkkal ko fexe te doomi aadama kon lii moo tax saar bi wàcc daal ne vraiment foog ñu réglementé loolu ma imposé leen ko moo tax mu ne ma imposé ma imposé leen ko te nag jigéen ñi ñuy tuumaal te ñooñu nekk ay jigéen ñu sell ku leen tuumaal te indiloo 4 témoins na la jël 80 yar fouet futti sa pesan ndox seen digg ginnaaw ne ak kii ne femme ñu jël seen yar yooyu ñu ko dóor yaru jar yoo xam ne su la ko dóoree rek day deretal waaw day deretal yàlla yàlla mosal ci loolu après إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم رحمن dafay ñëw mu ne nag ñi nga xam ne ñi tuub nañu waaw ba loolu amee wa aslahu di jubal di rafetal ah yàlla moom aji jéggal la inna allah fa inna allaha ghafurur rahim aji jéggal la aji yërmande la moom moo mën a jéggale moom moo mën a am yërmande ci ay jàmm li tax yërmande bi ak jéggal boobu di ñëw ndax seytaan day man ma ne doomi aadama mu topp bakkanam def loo xam ne waru ko def dafa mel ni seytaane moo ko contrôlé mu def loo xam ne ni waru ko def bu boobaa nag buggal fekk ko si te tabaraka taala comprendre ne que iblis moomu loolu mooy pexe mais moom ñi nga xam ne ñii vraiment ñeewante leen ne leen jàppale bi ñu génn ci loolu moo tax mu ne inna allah gafuru rahim moom aji jégal la aji yërmande la suratul Nuur 24e suratul Nuur 24 24 la sourate 24 verset 5 léegi lu mu wax والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. léegi nag mu ñëw ci cas yi nga xam ne yii góor goo xam ne gi dafa tuumaal soxnaam est-ce que loolu amul góor goo xam ne dafa tuumaal soxnaam te amul beneen témoin ku dul moom mu ne kooku nag il faut que mu waat ñeenti yoon mu waat ñeenti yoon ah su waatee ñeenti yoon wax ne maa ngi waat ne man mii li ma wax nii ci tabaaraka wa taala li ma wax nii dëgg la que li muy wax dëgg la te ñuy dëgg yu la bokk def ko benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon juróomeeli waat bi nag musiba la mooy day waat moom si boppam mu ne su fekkee li muy wax du dëgg yàlla na ko yàlla alal est-ce que dégg ngeen dafa tuumaal soxnaam tabaraka ne da ngay ñëw waat yow waat da nga waat ñeenti yoon que li ngay wax dëgg la juróomeel bi nga waat ne su fekkee dëgg yàlla na la yàlla alal est-ce que waat boobu garaawul parce que da ngay yàqule àdduna ak alaaxira yow li nga tuumaal su fekkee du dëgg da ngay yàqule àdduna ak soo demee ba waat da ngay yàqule àdduna ak alaaxira waat dafa garaaw de yàlla musal ci waat kon góor goo xam ne da nga tuumaal sa soxna te amoo beneen kii témoin da nga war a waat ci fi nga koy waatee ñeenti yoon que li ngay wax dëgg la ñu juróomeel bi nag waat bi su fekkee du dëgg yàlla na yàlla alal day fekk mu wóor. day fekk xanaa mu wóor dëgg. am na ñoo xam ne suñu bëggee débarrassé sa soxna da nga koy tuuma am na ñoo xam ne ñi suñu gisee sa soxna wax ak kenn rek ñu yaakaar ne voilà dañuy am kii nga imaginer lu nekk ba pare tuumaal ko waa tàppe ko chargé ko tàppaas daal ko fase wala def leen day am am ñoo xam ne suñu bëggee wut beneen soxna mën nañu liquider ku njëkk kii daal di kii régler seen problème te noonu kon keneen ku jigéen ki nag lu mu war a def ku jigéen ki ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. waaw ki nga xam ne kii mooy ku jigéen ci moom tuuma bi dina deñ su fekkee waat na ñeent yoon que jëkkëram bi li mu wax du dëgg ku jigéen bi day waat ñeent yoon que jëkkër ji mu wax du dëgg juróomeel bi nag mooy yal na ko yàlla alak moom su fekkee jëkkëram wax na dëgg dëgg ji ku góor gi day waat ñeent yoon mu ngi ci dëgg juróomeel bi su moom jëkkër ji waxul dëgg yal na ko yàlla alak ku jigéen ji waat ñeent yoon te jëkkër ji waxul dëgg ñeent yoon te jëkkër ji waxul dëgg juróomeel bi mooy
yal na ko yàlla àll su fekkee ndigal li wax na ñoom ñaar suñu waatee ba pare nag dañu tas sëy ndax am na kenn ku si ñoom ku waxul dëgg ñooñu mënatuñu ànd faw mënatuñu ànd jeex na c'est terminé mënatuñu ànd kon ñu gis ne question bi nga xam ne bi ban comportement la ñu war a am ci société bi tabaraka taala ci saal bi imposé na ci comportement bi ñu war a am diggante góor ak jigéen respect bi war a am te bañ a ñëw di ñaaw jox ba nga xam ne bi di wax yoo xam ne taxawul loo xam ne da nga tuumaal ak gor ah loolu moom yàlla bugg ko te gis ne li mu si wax te dafa grave une fois que ñu waat rek jeex na ki nga xam ne ki moo doon juge bi danañ leen dañ yéen jeex na c'est séparation définitive du ngeen mën a sëyaat ndax am na kenn si yéen koo xam ne ki waxul dëgg te loolu du garaaw la nag ndax doo am foo ko daboo da nga waat tabaraka taala buggal la su fekkee nekkul si dëgg alal la kon lu garaaw a garaaw la. su fekkee ne cas boobu jëkkër ji dafa waat waaye jabar nangul waat. nangul waat. ah nangul waat. waaw jabar ji. ah kay bon soo nangulee waat kay. waaw dans ce cas-là sëy bi ñu koy def. ah sëy bi. non comme nangul waat. lan moo àtt sëy loolu moo la wan ne kay. lu tax ma nangul waat. parce que bëggul yàlla xalaat ko. ah su nangul waat. mooy dafa ragal yàlla. ala ko. yàlla ala ko mooy lan. dafa accepté. dafa nangu waaw léegi lan mooy nekk àtt sëy bi. àtt sëy bi. yow ki nga dem ba ñëw ba nga ne ko dafa jàll kay da ngay débarrassé wu ci moom. waaye ko débarrassé ko bu dem parce que yow amatoo confiance ci moom. ah am nga preuve te moom confirmé na que même su ko waxul carrément wane na que la nga wax c'est la vérité bu boobaa kay kooku moom du femme boo xam ne koy retenir waaw da nga koy bàyyi bu dem yoon ndax su dee ba nga xam ne doy loowu la am na leneen lu muy xool waaw bu boobaa kay c'est pas la peine ngay sonal sa bopp mais am na góor ñu du doy waar de day gis jigéen yoo xam ne yow kii faalewu la mais yaa ngi daw ci ginnaawam lu ne nga def ko bu fekkee du koo xam ne kii mën nañu ko respecté ah mën nañu ko respecté loolu baaxul kon lii la tabaraka wa taala wàcc ci ay aaya yoo xam ne yi ci mbirum Aïcha ñëwul ci Aïcha de fi mu nekk dafa doon menacé wax di war a nekk jugement waa li mu wax nii lu ngeen si xalaat yéen lii la yàlla dogal lu ngeen si xalaat bisa au contraire dañu ko bu ñu ko appliqué woon société bi day mucc bari suñ ko appliqué woon société bi day mucc bari suñ ko appliqué woon société day mucc mais appliqué wu si contexte bi ñu nekk nii moo tax mbir yëpp a jaxasoo waaw day doy waar day doy waar parce que comportement yi jikko yi dafa yàqu waaw jikko yi dafa yàqu ba nga xam ne bi te li yokk jikko yi yàqu lan la te bii su sa diine rek ne mu fi ah sa diine rek implanté wu dans ci dëkk bi waaw sa diine rek bi dee mais diine yi chrétien christianisme ñoom mën nañu ànd ba am juróomi doom ñu doog a takk seen mariage donc ñooñu ñu yaay chrétien. lu nekk rek catholique di def loolu. ñooñu tey ils se disent catholique wala chrétien fekk ñu def leen neex. mais ñun gis nga ñu ñu bañee kii bi les vrais chrétiens noonu lañu ko bañee. donc c'est noonu lañu ko bañee. mais vraiment am na ñoo xam ni ñu dem ba am ay doom doog a ci seen mariage. waaw concubinage yooyu dañ koy def concubinage. waaw
concubinage boo àndul diine. concubinage quartier yëpp am xam nga aaya bi day wax ñi nga xamante ni ñoo wax ni gëm nañ yàlla yonentam aaya bi ci ñoom lay wax. ma ne ñu gëm yàlla yonent bi waaw ci ñoom la wàcc. maanaam jullit yi quoi ñu nangu yàlla yonent jullit yi lay waxal. yow li nga waxee yi suñ ko appelé wu woon ci dëkk bi. wala dëkk bi nag da ko si doog jeex. foofu la wax ba dëkk. waaw suñ ko appelé woon ci dëkk bi. mais dëkk bi nag bu see doog rek. ak ñeneen ñoom ñu bàyyi seen atte mais ñun suñu biir ñu atte suñu biir au moins ah. kon ñu gis ne lii la yàlla wax te ñun dañu war a tënku ci lii yàlla waaw. loolu mooy suñu problème lii la yàlla wax te ñu war a tënku ci lii yàlla wax buñ ko fënatal mais ni que bon yàlla wax na ko waaye de toute façon ñoo ngi ci beneen réalité mais nag lu jafe-jafe la ci application bi ci jamono ñuy toll li tax sax yàqu-yàqu boobu bari lan la non seulement ñàkk liggéey mais médias yi télévision yi dafay xew feuilleton yi nu muy tudd waaw série ak réseaux sociaux. waaw série ak réseaux sociaux xale yu ndaw di seetaan série yooyu ñu fay wax lu doy waar dafa def lu doy waar doy ko xom jël ay jikko yoo xam ne yi kenn war ko jikkoo kon suñu bëggee réformer société bi foog ñu xoolaat ban façon éducation moo lay médias yi di def ban façon éducation léegi ndóol bi dem na ba nga xam ne bi parents yi amatuñu temps toppatoo xale yi ñu ngi daw dépense waaw xale yi fa nekk ñu bàyyi leen ci lu ñu nekk xale di wër këf leen lu yomb la xale buy 15 lii yëpp ay jafe-jafe yoo xam ne suñu société ko jànkoonteel waaw ñu war a nag xool lii yëpp def changement boo xam ne bi nañu dimbali te tegaat réew mi ci raay ay yoon yu jub yooyu ñu xon teg siraatal mustaqim loolu la ñuy ñaan yàlla tabaraka wa taala bu dafa ñu ko kon suratul nuur mu ngoog aaya yii ñu jàng nii day wane rek lan moo war a doon suñu doxalin suñu digganteeg jigéen ñi lan mooy fekk doomi aadama lan lay am ko mbugal su defee nii wala mu def leen su fekkee amoo témoin il faut nga def 4 témoignages que wax nga dëgg juróomeel bi nag yàlla na yàlla alal su fekkee waxoo dëgg ku jigéen tamit nga wax ne ñeenti yoon que yow waxoo dëgg soo waxee dëgg yàlla ko yàlla alal muy lu garaaw a garaaw garaaw lu garaaw a garaaw kon alhamdulilah rabbil alamin mu doog a ñëw nag ci mbiru Aïcha mu ne inna lazina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsabuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum ma iktasaba min al ismi wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim mu ne ñi nga xam ne ñii ñoo jël nouvelle boobu ñu ko tasaaree maanaam tuuma boobu ñu koy tasaaree ci communauté bi ifkun mooy loo xam ne du dëgg ñu koy lawal ci communauté bi bari na noonu fausse information manipulation fausse information nga di ko siiwal waaw ñi koy siiwal lay wax fii mu ne ñoom bu leen yaakaar ne loolu de lu bon la ci yéen lu baax la ci yéen parce que da tax ñu identifier ñu ne
nga xam ne ay naafeq lañu ñoo xam ne ñuy tuumaal te dara du amu si ki leen jiite nag mooy Abdoulaye bin Ubay ibn Salul. Abdoulaye ibn Ubay ibn Salul dañ doon wax sax ne moom jëkkëram jigéen ñi fa nekkoon nekk sous sa responsabilité ni ay jaam ak ñeneen daf leen doon liggéeyloo ñu dem taxaw jaay seen bopp xaalis bi ñu am ñu ñëw jox ko Abdoulaye bin Ubay bin Salul moom moo jiite woon wax ju jot bon boobu daal di ne ki nga xam ne kii mooy Aïcha moom ak Safwaan ba ñuy ñëw lii lañ def lii la ñuy def lu ne ñu wax ko te dara du si dëgg ba tuma boobu ñëw ci nopp Aïcha yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu dem këram toog fa biiru weer saar bi nga xam ne moo ko setal doog a wàcc kon ngeen xam ne Aïcha am na lu rëy ci tabaaraka wa taala de Aïcha benn moom moo wax ne moom tabaaraka wa taala moo ko maye ndax la bi Xadija gaañoo benn malaayka moo ñëw ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu sonn lool wéet lool mu jox ko mouchoir boobu mu xool mouchoir bi fekk si photo boobu Aïcha kon ku yàlla tànn la yàlla ko tànn léegi ñëw tuumaal ko yàlla wàcce saar boo xam ne bi ak nuur tur bu màggam ak nuur mooy la lumière aleykum salaam wa rahmatullah tur bu màgg la lumière wàcce ko leeral mbir mu leeral mbir mi waaw léegi nag suuratu nuur boobu pour wane importance am loo xam ne lii ci yàlla la jóge soo xoolee position bi mu am rek nga xam ne yàlla moom kenn du moom nee na leen fii yàlla mooy xaalixu mooy numéro 2 mooy Allah 3 te tamit moom mooy nuuru 4 2 fois 3 6 6 fois 4 24 position 24e position de suuratu nuur am kon alhamdulillahi rabbil alamin li muy teg waaw nuur nag nee nañu nuurun mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alxuraan bi lan la est-ce que leer la est-ce que alxuraan bi leer la leer si biir leer si biir leer expliqué leen leer ci biir leer waaw leer lu muy def moom da lay leer da lay guidé leer da lay guidé soo nee ihdina siraatal mustaqim mooy nañu guidé ci yoon yu jub xocc mooy kay doona suñu lumière gunge ñu ci yoon bi xam-xam leer la xam-xam leer la ndax la loo xam dafa lëndëmoon léegi mu leer nañ ñu mën ko comprendre xam nga lu clarifié xam-xam leer la loo xam ne day tax nga gën a xam sa situation da lay gën a gindi nga gën a nekk ci yoon bu jub li lay gindi nag dina yoon bu teg ci yoon bu jub leer la leer teg nit ci yoon bu jub la kon téere bi leer la moo tax tabaaraka wa taala di wax
nuurun ala nuur yahdi llaahu li nuurihi man yashaa leer ci kaw leer loolu mooy yóbbu doomi aadama ci leeru tabaraka wa taala maanaam alquran bii wàcc Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom leer la alquran bi leer bi donc nuurun ala nuur leeru yàlla leeru nga xam ne bi moom mooy alquran wàcc ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy leer bi ñuy yóbbu ci tabaraka wa taala ihdina siraatal mustaqim mooy leer bi nga xam ne mooy yóbbu ci Allah tabaraka wa taala li muy tekki tamit mooy suñu xel bi leer la alxuraan ji leer la suñ jëlee jëfandikoo suñu xel jëmale ko ci alxuraan bi donc nuurun ala nuur nañu yóbbu ci tabaraka wa taala su fekkee woon afala yatadabbaruna alquran mooy est-ce que du ngeen gëstu téere bi maanaam seen xel mii leer la seen leer xelu leer xel boobu dañ ko war a jëfandikoo sama téere bi loolu mooy yóbbu ca leeru tabaraka wa taala mooy ak nuur donc la lumière dafa am une lumière am ñun tamit ñoo am ci wàllu lumière boobu nee na nañ fii lumière Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ def ci jëwu Adama alayhi salaam ñu dugal ko biñ ne kun fa yakun Adama taxaw leer dañ ko dugal foofu kon leer boobu ñun hérité nañ ko on a hérité de la lumière hérité nañ ko suñu xel suñ ko jëfandikoo rek nañ mën a comprendre alquran bi d'avance léegi ñu jàll ci yeneen aaye لولا إذ سمعتموه لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين ومن لولا إذ سمعتموه يواو متحيين بين كل ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا lu tax bi ngeen ko déggee yéen amu leen njort amu leen lu tax amu leen njort bu rafet yéen xam ngeen Aïcha xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ñi ngeen nekkal ñu tuumaal ñooñu doo dem di gëm li ñeen tuumaal da nga ni du dëgg da nga ne lii du dëgg xoolal rek suñu dëkk bi li fi xewoon temps yi yëpp ku ñu tuumaal ñu ne def nga lii tuumaal yàgg na fi de def nga lii fa duñ defee visite médicale ba ñu ne loolu amul mais pourtant ñoo xam ne gëmoon nañ ko lu ne wax nañ ko si tuumaal dafa baaxul waaw yonent bi tabaraka wa taala di wax fii su ngeen déggee tuuma bu leen ne rek dëgg la mukk yéen ñii jullit yi góor ak jigéen na ngeen xalaat bu rafet am njort bu rafet xayran am njort bu rafet xayran mais duñ tuumaal rek ñu wax la ne da nga ne ah bon loolu xew kooku grave na su la rombee nga xool ko xoolin boo xam ne bi jaaduwul kon premier réflexe mooy nga xalaat lu rafet lu baax te lii daal moom gëwma am na waaw gëwma am na lii gëwma mais ñu wax le rek nga ne xamoon naa ko kooku ni mu doon doxee ni mu doon def nii nangam commencé nag jëwaate nag yokk say bàkkaar non seulement accès nga tuuma bi mais sa kàddu daf waxat na si leneen ca kaw fausse nouvelle su ñëwee fa muy tàmbali ak fa muy mujjee doo xam na lay doon ku nekk da ngay yokk
di yokk ba nga xam ne mu doon montagne de mensonge boo xam ne bi kenn xamul nuñ koy sànjaafu kon tabaraka wa taala mi ngi dànkaafu jullit ñi góor yi jullit ñi jigéen yi pour ñu xalaat loolu baax lu rafet wa qaala haza ifkun mubin lii fenn kese la ifkun mubin mooy lii fenn kese la bi Abdullah ibn Ubay ibn Salul ñëwee di wax ay waxam di tuumaal Aïcha dañu waroon wax ne lii du dëgg ifkun mubin mais defuñu ko ku nekk rek di wax di def say commentaire waaw Aïcha li muy jooy ci lii bis bu nekk mi ngi jooy bis bu nekk mi ngi jooy sonn lool xam nga stressé pendant 1 mois ah nekk une femme mariée ah macha allah ñu tuumaal la pendant 1 mois nga nekk si détresse maintenant li moo la woon ne kër yëpp am na coow. ah mais li moo la woon ne kër yëpp am na coow. loo xam ne kër yëpp am na aw coow danga ma yoon sallallahu alayhi wa sallam moo vivre situation bi après foofu lii tamit da ngay firnde ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamul xumpa lu war a xew suba xamu ko de su fekkee xamoon na ko yàlla dina ko xamal ni lu gaaw mais xamu weer yàlla bisa doro ñu ne ñu setal ko loolu moo tax l'islam se repose. moo tax ñu ne diine. waaw. ci alxuraan la tëbb. waaw. maanaam se repose dans le Saint-Coran. dans le Saint-Coran waaw. dans le Saint-Coran. ci li mu wax nii léegi. sootu Kahf. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ne moom yàlla ko yónni. yéeféeru Màkka yi daal di dem ba Médine gis fa juif yi yahud yi ñu leen daal am na suñu benn doom bu ñu lakkal dëgg mu ne yàlla koy yónni sonal nañu nan ngeen mën a def daal jox ñu ay question piège pour ñu jëm koo piéger quoi ba nga xam ne bi daal mu noppal ñu quoi ndax mu ne yonent la borom xam-xam yi doon yahud nekk foofu juif yi daal di ne ko da ngay poser ay question nga poser ko question ñu nekk ko moom lan la xam ci góor gi nga xam ne gi jóge ne woon soow dem penk dominer monde lu mu si xam première question deuxième question mu ne lan la xam ci juróom-ñaari waxambaane yooyu nga xam ne bi dañu bañoon shirk ñu faagagal leen ñu dem dugg ci benn xunt kon nekk fa ñu ne ko ñetteel ba nga posé ko question ne ko lan mooy ruux lan la xam ci ruux ñetti question ba ñëwee ñoo ko waaw yonent sa yow ne Muhammad ibn Abdullah yow kan moo la yónni nga ne mu ne yàlla ma yónni yàlla ma yónni kon su fekkee yàlla yónni la war nga xam ne xew démb ak barki démb ñu ngay posé ñetti question fii mooy suñu question fii lay jeexee ñetti question yi soo ko répondre ñu xam ne yaay waajal soo ko répondre ñu xam ne nag da ngay kii rek wax lu la neex ñu ne ko lan nga xam ci góor gi nga xam ne moom moo ñëw yilif adduna bi jóge ceeb kii soow dem penk ñaareel ba loo xam si waxambaane yi nga xam ne dañ demoon dugg ci xunt bi di daw shirk ci taw début chrétienté ñu daw shirk dugg ci xunt ba ñetteel ba ruux bi lan mooy ruux mu ne waaw su subaa naa leen tontu waaye boole aussi incha allah
gars yi ñëw sa ëllëg sa mu ne leen te dëgg nag jotaguma réponse. gars yi ñëw. ñu ne xool ma ni ñu nga ne suba nañ ñëw ñu ñëw suba dara am ñaareelu fan ba ñu ñëw ba fukk guddeel ak ñeent ba 14 Jibril ne ko yow sooy waxati ngay digge del wax insha allah ñàkk wax insha allah moo ko tegu ci position boobu après 14e nuit nag ba mu ñëwee mu ne leen seen première question jàmbaar gi nga xam ne gi moo jóge woon soo dem penku mu ne kooku Zul Qarnayni la ñu bari di ko dàkkantelee Alexandre le Grand ndax moo jóge woon Macédoine dem Égypte gi yëpp traverse ko dem ba Inde moom Alexandre le Grand soo demee Égypte am na ville bu ñuy wax Alexandrie xam nga tontu na loolu moom moo jógee depuis la Grèce depuis Macédoine ñëw traversé lii yëpp ñëw ci Afrique ñëw yëpp daal dem ba ca Inde ñu empire bu rëy moom Alexandre le Grand wax nañ ko fii ki ko jàng ba mu doonee xale yi Aristote boobu daf ko jàngal loo xam ne mi ngi ko jële ci Platon jële ko ci Socrate Pythagore ci ay taalibe yonent yàlla Suleymaan ci jàng ci Luqman el Hakim lu ma ko wax mu ne yow Alexandre situation boo mënta nekk ñetti yëf yi na nga am taxawaay boobu mu ne ko na nga seet bu baax a baax bien observé sooy nekk ci situation observé bu baax situation bi ñaareel nga jéem a comprendre bu baax bien comprendre situation bi ñetteel ba mu ne sooy jëf na nga jëf ni mu gën a rafete muy leçon de sagesse universelle bu feeñ foofu kon première question def na ko léegi deuxième question bi mooy ana xale est-ce que xam nañ histoire xale yi nga xam ne dañu jóge woon ca waaw dem ci xunt ba pour rëcc waaw kooku nag mooy les 7 compagnons de grotte mu wax ñooñu dañ leen waxoon ne nañu gëm ay xërëm gëm ay divinité yoo xam ne du dara moom si ñoom seen wàllu bopp ñu refusé mais su ñu ko deful nag nañ leen buggal ñu daw dem ci benn grotte boo xam ne bi mu ngi Turquie yàlla nelaw leen foofu ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent 309 ans mais ci suratul Kahf ñu yee leen yàlla yee leen macha allah pour wane capacité que nelaw noonu rek ñii bu nelawal leen 309 ans yokk wax ko dëgg léegi ñu ne ko ruux nag mooy lan mu ne attention de ruux daal xamoon si lu bari tabaraka taala moo xam ne ruux li ma si xam ne tuuti la kon réponse yi yahud yi joxoon na kii kilifa yooyu yi joxoon na waa Quraysh yëpp moom confirmé na ko mais teewul yàlla ku mu bëggul nga dugg si diine doo si dugg kon li mu doon wax ni loolu parce que moom day wane nag rek dimension humaine waaw dimension humaine la nit la yàlla may ko ay privilège waaw mais ruux ak yeneen yu xew yëpp
moom day xaar information ñëw mu jëf di mu war a jëfee kon alhamdulilah rabbil alamin mbaa leer na rek jusqu'à présent am ngeen ay question ci li ñu waxagul est-ce que am ngeen ay question ci li ñu waxagul voilà ñu continuer لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. waaw mu ne xam nga fee yow tuumaal nga mais il faut nga indi say seede kon da nga war a indi 4 seede moo tax mu rappelé loolu waroon nañu indi 4 seede mais indiwuñu 4 seede comme ñoom indiwuñu 4 seede ñoom ñooy fenkat yi sooy tuumaal da ngay indi seede mais soo amul seede kay yow yaay fenkat bi waaw ndax loo xam ne amoo si benn preuve amoo si benn seede nga ñëw di wax yow yaay fenkat loolu la ñu continuer. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. mooy su ñu woon xéewal wala daraja boo xam ne bii yàlla defal na leen ko ak yërmandeem ci àdduna ak àllaaxira yaay lu bon dina leen dal yéen buggal bu tar dina leen dal yéen jullit ñi nga xam ne yi yéen a dégg loolu confirmé loolu ba dugg ci wax joo xam ne ji dara amu si kon mu ne dëgg-dëgg ci sama fadl sama grâce sama yërmande sama ñeewante sama teraanga bi leen defal ak yërmande bi ma leen defal bi ma leen waajal moo tax ma excuser mais li ngeen def musiba la comme dànkaafu na jullit yi nga xam ne ñoo duggoon ci wax jooju ñu continuer. تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه حينا وهو عند الله عظيم. mooy li ngeen doon wax yëpp ngeen yaakaar ne amul benn importance non amul gravité mu ne loolu ñaawteef bu rëy ca yàlla ndax yàlla tànnal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna boo xam ne bi dafa war a topp mission su yonent bi paree mission mu continue mission boobu di jàngale nga ñëw tuumaal kooku lu rëy la ci moom tabaraka wa taala li ngeen yaakaar ne amul gravité wax ngeen ko amul gravité lu rëy la moo tax sooy wax sa kàddu ba nga xool baax li ngay wax ndax nag xam nga nan mooy kàddu wax waaw dafa mel comme ndox. comme ndox. ndox bu tuur rek doo ko mën a kii te wax boo ko xas sànni rek. waaw yaa ngi ñëw wax ndox la ak wax lan la wax. bal la. wax bal la su xasee génn doo ko mën a rattrapé. dem wax bal la. te guerre yu bëri ci àdduna bi lu ko indi. moo ko taal. arab yi dañuy wax ne mais xuloo bu amee toujours wax ko indi. wax ko indi. bu amee ñi nga xamante nii. waxoo ko indi. wax rek lan la moom. wax. te wax fu nekk lay mën a jógee de. histoire yu bëri. histoire yu bëri ay wax ñoo ko indi. guerre yu bëri ay wax ñoo ko indi. su joxe benn misaal dafa joxe nañ ci at yi passé
benn xale di dox yore mburóom keneen ëpp ko doole ñëw dóor ko jël mburu bi lekk kooku jooy dem ci grand frère am grand frère am ñëw daal ni aha yow bandi bi yow yaa def lii def lii def lii def lii def lii def lii dóor kooku yaayam génn ñëw fekk xale bu góor bi moom attaqué xale bu góor bi xale bu góor bi tamit yaayam génn ñëw ñu xeexoo kii bàyyam jóg ñëw dugg si xeex kii bàyyam fu ñu mujjee oui day embrasé. day embrasé waaw moo tax araab yi di wax ne al kalima miftaaxu charr mooy baat wax mooy buntu musiba mooy buntu musiba maanaam ki wax li ngay wax rek musiba soo déggee ñu wax affaire diffamation ak ni mu amee fii ay diffamation waaw diffamation waaw diffamation su fekkee lu véridique la mais diffamation boo xam ne bi da nga tudd ku ne waa ji dafa diffamé te fekk ay diffamation diffamation kon li tubaab di wax il faut tourner la langue 7 fois avant de parler balaa ngay wax moom da ngay xoolaat bu baax li ngay wax xam li ngay wax ak contexte bi ngay waxee ñi ngay waxal yëpp pour mën a wax loo xam ne nit mënees na koo dégg kon nañ góorgóorlu ci loolu ci yar xale yi ci ni ñuy waxee ana baat yoo xam ne warul kenn waru ko wax du loo gis ngay nettali du loo gis ngay nettali su fekkee loo gis nga nettali koy da nga wax musiba waaw moo tax nit ki dañ téye làmmiñam dañuy yar xale yi pour ñu mën a téye seen làmmiñ jigéen ñi téye seen làmmiñ góor ñi téye seen làmmiñ waaw parce que li ngay gis yaakaar ne looloo am fekk loo dara amu si nga indi nag loo xam ne ifkun la maanaam loo xam ne ko fabriqué te dara amu si loolu maa ñu continuer ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. mu ne leen li ngeen waroon a wax bi ngeen ko déggee da ngeen waroon a wax ne ñun daal moom lii du suñu mbir amul lenn lu ñu siy wax ndax lii ñu ngi bàkkal ñu ngi subhanallah léegi ca loolu ma ngi wax ne lii ngeen wax buhtaanun azim mooy njombe bu rëy rëy la maanaam fen bu rëy rëy moom ngeen def nii kon Abdoulaye bin Ubay bin Salul dañ ko waroon wax ne yow ñaaw def bu rëy nga def li nga def ay fen yi kese la dara amu si dëgg amoo benn témoin dara amoo si dëgg pour tooñ yàq moo tax nga def nii Abdoulaye bin Salul moom mooy jiite naafeq yi moom ci xeex bu ñu doon def Yonent sallallahu alayhi wa sallam ànd ak jullit yi ñu dem di xeexe moom ànd ak Yonent bi ba ci diggu yoon wi ñu war a jànkoonte la ak yéeféeru Màkka yi fexe na ba détourné presque 300 personnes pour ñu dellu Medina ñu ne ñoom duñ dem xeexe loolu trahison arme bi yëpp dem compté ci ñëpp war a dem ngeen dem bi si diggu yoon bi yow nga dëpp ak 300. nga influence 300 ñu dem.
moom mii moo ko def chefu hypocrite yi chefu naafeq mais nag li doy waar ci mbir mi waaye doomam bu góor dafa bokk ci saaba yi juddu doomam bu góor dafa bokk ci saaba yi juddu mais moom moo jiite woon lii fii doom jooju dafa mujj wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ma rey ko mu rey bàyyi may ma rey ko Yonent bi non ba pare kii bàyyi ko nii rek dina torox mu ne non parce que su ko keneen reyee moom en tant que doomam dina am loo xam ne nii na ko froissé keneen rey ko te moom reyu ko na ko froissé mu ne non bàyyi leen ko kii. ci kaw jullit la bokk wala ci kaw ñuy wér. non dafa ñëwoon ne musulman la te fekk hypocrite la naafeq la nekk ci groupe bi mais li groupe ba décidé nga fexe ba yàq ko rek comme Abdoulaye bin Ubay bin Salul. moom itam Ablaye ñu ngi wéy. ah. kooku mooy Ablaye ñu ngi wéy. bi muy Ubay waa bin Salul le plus grand hypocrite la. waaye mujj xanaa mujj na changé wala de. changé non kooku yàlla da koo yàlla da ko vraiment faagagal bi ko faagagalee mu dee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeewante doom ji mu dem parce que doom ji dafa ñëw pour ñu ñaanal papa ji ah bi ñu ko suulee ba pare Yonent bi dem ci xabru boobu tabaraka la wàcce aaya ne naafeq yi bu ma la gisee mukk ngay dem ci seen xabru di la ñaan ñooñu dañuy alku interdire naa la nga dem ci xabru yu mel noonu nga dem di leen ñaan tellement yàlla dafa jéppi Abdoulaye bin Ubay bin Salul. xam nañ. ah. kooku de xam naa li ngay xaar foofu. moom ak Abu Lahab yëpp xam c'est même catégorie c'est la même catégorie. ñu continuer. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. mu ne nag maa ngi leen di exhorter pour bu ngeen duggati mukk abadan ci lu mel nii képp ñu tuumaal jigéen te indoo say preuve nee nañu fenkat la ndax yàlla dafa protéger jigéen sécurité nan nga mën a am 4 témoins oculaires ci su fekkee li bokk fi ñu jógee. boo xoolee sax 1 mais 4 yàlla dafa baax rek dafa bëgg ñu c'est ça ñu 4 témoins. sutura 4 témoins. man xam na benn dëkk. jeune daal ñoom macha allah bu ñu def naka su noonu. du ñëw ci imam def na nangam. ñu tere ko ci kanam mbooloo ñu dóor ko alxam lu mu war. ah bon am na dëkk mel noonu.